Master Office Déco, absolument tout pour votre bureau et maison. Yeah, some boys. Do you need to play? Do you need to ball ma? Ball na la ball ma. Yalla ni yalla bolé djégal. Wa bax na ci kanam inshallah. Amadou. Ça va? Enti xari. Enti jam ba. Ça va bien? Alhamdulillah. Mais ba joxol len dara? Non non non, joxuma len dara. Gaay ñi ngi laalé dé. Et bon. Moi, je ne comprends pas ce qui nous arrive. Lan mo xew? Parce que man ak yow ci jamm lañu mësa nek. On a toujours été proche. Donc situation bi ñuy dund ni neexuma dara. Lutax gënaluma moy pa ak mère bañu gënné aduna ba tay. Yow la fi déssé. Té on était tout le temps ensemble fañu fekk maay ñoy nek. Alors man j'aimerais bien comprendre lan mo tax ñuy xiro ak ngaayo ni ci du yoon. C'est pas normal du tout. J'aimerais bien lolu ñëwaat. Jamu joj la bëgg mu ñëwaat sax dak ci kër gi parce que loolu fi xaj. En ce jour, ma ngi lay balu ak bu baaxa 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 baax. Di lox balma ak ci xol bu sedd guuy. Bal na la balma. Yalla ñu yalla boole jëgal. Amin ya rab. Ndax comme li nga wax rek yaay sama grand du yoon sax ma taxaw di xaar nga may balu ak ndax man sarak la té sama kilifa nga. Donc man ma la wara balu ak té di ñaan yalla mu musal ñu ci seytane. Amin. Ndax jamu ci la lepp xaj kon nak lolou lay waxat yalla nek suñu borom feewal ak seytane te may ñu jam amin amin voilà mais je pense que mon nañ dem sangu préparer après dem julli voilà waaw la borom sant yalla ko jur fa bëgg la fi mëna ñëw da ëpp sax dégg nga mëna defal bon Julien en tout cas inshallah gay da ëpp si yow sax nak yow era ko ëpp si la rek da xamna li c'est trop joli kon ñu li dafa bari yi nice na mu vermant de ni fa na en tout cas ma sha Allah gay ay son bi ni xam nga lan mo nek sama xel bi buma julé ba paré deviné woko dé ba du ñaaral ré c'est pire nga ni xamou foko jélé rek worul hi dëkk dé tax fim tol ni dal damay ñaan suñu borom mu may ma dom bu goor bama tubulé ko sama papa jojju cheikh aline cissé ma sha Allah wala bobu tour bu sel rek dégg na té bal na la bal ma aké amin amin alam amin ñu téwé ko at yu bari inshallah ah wa d'accord pas de problème wa d'accord merci beaucoup et bonne fête wa bébé do yé dem wax la man s'il te plaît bébé s'il te plaît waxal ak man man ji sék def nga lolu metti torop ba ci kanamu yalla e xamna ko waruma won dem keur sofia ben yon difa wax lo xamni ci yaw la jëm mais encore une fois s'il te plaît dama la koy ñaan ngir yalla wa rasul ci barki bisu tabaski bi ñu nek ni
nga bal ma ak wax deug yalla lool rek momay téré nelaw jamono ji inshallah li ci dess bareto inshallah yalla bax na inshallah yalla dina ñu ko may deug yalla té ginaaw lool mom buma santé yalla ba paré dam lay sante deug la ni yalla suñu borom moy mayé waye wërsegu jamm bu né da koy jaarale ci jamm té lool nak suñu borom ci yow la ko jaarale motax bu ko santé ba paré dam lay sante alhamdullilah té ibu xamal ni gis nga jamm ji ñuy tundu actuellement luma ko jëndé rek jaar nako ndax li la yag bëgg suñu digënté man ak yow et pour vu que l'on reste ainsi pour toujours jamm dé ci le lepp xañ Et je te fais la promesse que nous d'autres mana def lo nakal ci aduna. Amadou, man ma la dotul permettre rati nga yak sama aduna wala ngay def luma metti. Amadou, j'ai assez souffert pour toi. Gis nga li nga def? Luma la ko bal ci kaw souf. Te amna lumay set ci bosu tay bi. Budu won lol dina demé nenene. Suba nak inshallah dina wowi sam papa mu ñew tassey bi kamu ñew dem juma bala may tardé bi dafa jam waaw ay ma kamu defal na wa yaakar na dé dina bari amu ci bari wa yi ya gi du mi ci bla yeen da sé néw na taay sa ya jappalé yi do kana so ko lam def ni xana kamu na bo Mon dieu. Réglel ki mo lay sagal. Bay ko fo. Hein? Ba do ko. Madame, ça va ma chérie? Et Tinya? Ça va? Excellent. Non, d'accord. Ça va? Non. Comment vas-tu? Ça va bien? Yo nga. Et bien habillé là. Merci. Et vous? Ça va Sofia? Ba lé ñu ak. Ba ngi la ba ñu. Bal na la ak yow mo amé lo kenn ak fété ko ay diw ñu bari nga détaay dama ñu tabaski ci rek parce que ni tabaski ko ci jamm salam léla ma chérie bal ma ak tay dama ñew tabaski bëgg ñu fatte lepp li nga xamné jot na fi xew ñu bëggé suñu alhaji bi yalla boole ñu ñu tabaski ko ci jamm bal ñu di ngi dem dëgg la ci kanam Vous êtes quelle femme de chérie? Non, vous savez que dans les gens sensés. Qu'est-ce qu'elle est, lui? di jënd ben xaram ko daw amadou ni mako xaré jor ni mako xaré fani amadou waxuma lol de soxlo na la de lu xew en tout cas de c'est très important de fi lañuy jaaré suñu ay problème yépp jogga tek ko do ko def faté ko momu ñor mam tan waxal proci mom j'ai besoin de ton aide tayé mon tokay ñam message bi max fi dañ ko égalé ndéla ndéla yow la xal eh dag ma déggul wala xam nga lan la bëgg nga wax rek ta sa loxo bi bu ma laalat dama na la ndéla nga arrêté li ngay def man ak sofia dañ égalé message bi gis nga sa li bo bëggé lu mu dressé na dem to keuram ba jeukeram fekk ko fa fi sama keur la te li fi nek yep may borom may yow da nga problème ak sama keur xana sama keur la sama keur yow ya fi mujjii am keur doñu dimbali sama jeuker mo ne na tabaski si xam nga mom nak daf ma nok tok ñaari fan te duma gis du lu muy man mo wara sama teway fi dama bëgg nga raklé yow mom bo yaakaare ni dina yaq sama wax ni xew yaangi nax sa bop Wow,
bol namé nak lo défar ak lo jék jékal da ngay dem rigu ci sa kër ba sa jëkkeur fekk la fa yow délé bi xala dafa am problème yow da nga jënd kër wala da nga loué kër doyna wa xam nga yow li nga nekké ñu ñol ci bay wax ji suy bari nak ma lay dëgg mbay génné la ci biti yabaat pardon nga né la jor nak dama yaakaar ni da ngay dox lu bandiko neub mani fi sama kër la té bo len bañé ku len ko fatalé ngén dem rigu ji sen kër ndér dama né nga jox mono bu baax xam nga la la wax jaak may bëgg sof dama né nga dem teggu gi sa biir né gis nga sino yow Sofia appelo gënë la gënë la gënë appelo gënë la gënë la gënë appelo gënë sa biir la gënë la gënë la gënë sa biir dama may dara jox dama na jor ak dom ja Master Office Déco, absolument tout pour votre bureau et maison.